borom bi subhanahu wa ta'ala ci xéewal yi nga xam ne mi ngi ñu koy xéewaleel jamono ju nekk suba yi ak ngoon yi guddi yi ak bëccëg yi muy xéewal yoo xam ne amul kenn ci ñun koo xam ne mën na cee fay benn xéewal la yoo xam ne laa tu'addu wala tuhsa mënee su koo lim mënee su koo takk kenn ku nekk suñu borom xéewale la gis xéewale la dégg xéewale la dox xéewale la wax xéewale la noyyi ak yeneen ak yeneen ak yeneen te benn bu ci nekk rek bu la yàlla waxoon da nga koy fay man nga cay def li nga am lépp te du tax nga mën koo fay kon sant yàlla war na ab jàmm noo ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne mooy sunu royukaay te royukaayu képp ku yàlla na mu ci moom texe noo ngi ñaanal sunu way dawlu yi yàlla na sunu borom jéggal leen seeni bakkaar te yaram leen ñun ñi fi des yàlla na sunu borom saxal ñu si ak njub ba faaw mbokk jullit yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala góorgóorlu bu baax ci ay ndigalam te wattandi ko ay tereem nuy fàttali tomb bu am solo ñu ngay wax silatu rahim te mooy jokk ak bokk sunu borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama bind ko ci benn bakkan alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa benn bakkan boobu ci la jëlee bakkan yu bari ñu ay góor ak i jigéen mu ne nag wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham wattu leen yàlla te wattu ak bokk inna allaha kaana aleykum raqiba ndax sunu borom mi ngi leen di fuglu mbokki jullit yi doomu aadama sunu borom daf koo teral wala xad karram naa bani aadama yàlla daf koo teral gi mu ko teral nag moo tax mu wutal ko ay bokk ba noppi ne ko sàmmal bokk gi ku ne xam na ne bëy yeeg xar yeeg nag yi am na ñuy bokk waaye yàlla waxu leen nag ñu sàmm ko doomu aadama la wax ne ko sàmmal sa bokk ngir teraanga ji ma la teral boo gisee sa mbokk xam ne kii sa bokk la xam li nga bokk ak moom loola mat naa bàyyi xel bu baax suñu borom dig nag ñi nga xam ne dañuy rafetal ak bokk mu dig leen yiwu rëy ci àdduna ak àllaaxira ñi nga xam ne dañ koy ñaawal nag mu dig leen mujj gu ñaaw loola na ko ñëpp bàyyi xel ak bokk nag nit ki mën na cay defaroo ba sunu borom dimbale ko ci fay ko ci yiw nit it mën nay jéem di ko yàq ba yàlla teg ko ci mbugal mu rëy waaye nag du tax mu yàq ak mbokk kenn mënu ko yàq sunu borom moo ko def kenn ku nekk ba ngay juddu sunu borom laaju la fan nga bëgg a juddoo moom moo xool fam soobe ak fam war a doone mu def ko foofa ba noppi nag ne la sàmmal mbokk gi rafetal ko yow moom sàmm gi rek moo la war ak rafetal gi mbokk jullit yi Abu Hurayra dafa nettali ab xadis wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne dee leen sàmm seenu mbokk sàmm mbokk dina waral ñaar dina waral wërsëg bu yaatu dina waral ko gudd fan man sarrahu ay yabsuta lahu fi rizqihi wa ay yumsa lahu fi asarihi fal yasir rahimahu képp koo xam ne bëgg nga sunu borom defal la bastatan fi rizq mooy wërsëg bu yaatu defal la it jeexit ci kaw suuf mooy nga yàgg fi ba defee lu ñu lay fàttalikoo na ngay góorgóorlu ci sàmm sa mbokk te di ko rafetal mbokk jullit yi rafetal ak mbokk day wërteef te nag li gën a gaaw ci rafetal ko nag mooy nga xam ko ba noppi ñun nag suñ jafe-jafe mooy jamono daa xat ci ñun ba kenn daanaka xamutul li nga bokk ak sa morom daanaka ñu dëpp ñu ne ay bokk la ñuy doon waaye ñaare lañ bokk sax mën nañ ko bañ a xam moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ta'allamu fi ansaabikum maa tasilu bihi arhamakum jàng leen ci seenu mbokk lu ngeen ko mën a sàmme ak mbokk boo ko xamul sàmm gi du yomb kon fokk nga xam ko ba noppi sàmm gi door mën a yomb ci yow ñu bari ci ñun bu ñu xamee seen maam benn daanaka la si des seen yoon nekkatu ci waaye jaadu woon na kenn ku nekk ñeenti maam yi la wër nga xam ci lu mu gàtt gàtt juróom-ñaari maam mu nekk nga xam ci juróom-ñaar boobaa sàmm sa mbokk dana la yomb sëriñ bi radiyallahu taala anhu ku fonkoonu bokk la kenn ku nekk lim doonoon ci moom
loolu la ko doon wax yaa am mii bu dee baayam la mu ne ko yow sama baay, bu dee sa yaay la nga ne ko yow sama yaay, bu dee sa mag la nga jox ko cëru mag sama mag, bu dee say nijaay la kazalik. ki nga xam ne kilifa la ci yow nga xam li nga bokk ak moom wax ko dana am yëg-yëg bu mu yëg ci biiram xam ne yow mii kat jox nga ko cëram. waaye boo jëlee cëru baay dem jox ko cëru mag bu boobaa la nga waroon a jox ko ci cër day wàññi ko. kon jàpp naa ne defar ko li ci gën a yomb mooy nu xam ko. loolu nag bu njëkk daan na am waaye léegi xam naa jamono xat ba tax na ñu bari dañuy sukkandiku ci seen bopp rek. bu seen waajur jàllee seen maam mi ñu xamoon jàll daanaka dootuñ nangoo xool ñeneen. waaye loolu nag bokk jullit yi njuumte lu rëy la. kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax tey wattandiku nag say mbokk nga di leen xeeb baa nga jàpp ne da nga leen ëppalee dara. loola ku ko def rek yaa ngi am njuumte. sëriñ bi radiyallahu anhu waxoon na ne nit ki mën naa ñett ay mbokkam waaye munta ñett ay mbokkam. nit ki mën naa ëppale ay bokkam waaye nag munta ëpp ay bokkam. nit ki mën naa gën ay mbokkam waaye nit munta génn ay bokkam. ne woon na nit mën naa raw ay bokkam waaye bu taxawul xaar leen aw doxinam du rafet. loolu mbokki jullit yi mat naa bàyyi xel bu baax. ñi nga xam ne léeg-léeg yàlla da leen di mënee gan dañuy jàpp ne sax seen juddu bopp bii nii wurus la ñiñ bokkal ay përëm lañ xaj na. loola day am te li ko waral mooy léeg-léeg am bi moo koy waral wala léeg-léeg juddu bi. waaye loola ñu xam ne du ci dara. kenn ku nekk bala suñu borom di sàkk xam na bu baax li nga man xam na bu baax it li ngay ami waaye teewut mu xool ñam la war a booleel mu boole la ak ñoom. kon li gën a gaaw ci bakkaar bu wàcc mooy dog ak bokk. soytaane nag daa nekk ci suñ biir li ko gën a yitteel mooy fexe ba mbokk yi tasaaroo. soytaane dafa am ab sees ci digg géej gi. yu sa salam moo wax ne moom ab seesam maqaram man ci digg géej gi. bu xëyee suba day yónni ay gaayam ne leen dem leen ngeen yàq looy mën a yàq rek yàqu. loolu la leen di wax kenn ku nekk tasaaroo jëm fenn. kenn ku nekk da ngaa am sa soytaane si bopp su la yàlla booleel. loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. seytaane mu mag mi ma ngi ci digg géej gi toog gars yi rek lay yónni kenn ku ne dem ci kenn. bu ngoon jotee nag kii day ñëw ne ko man de fexe naa ba diw sàngam tey mu biddanti di lu fajar mu ne ko baax mu ne ko kii de moom fexe naa ba mu jóg ci guddi gi jël alalu jàmbur mu ne ko baax na. mu ne diw sàngam de tey jii fexe naa ba mu jëw bakkaar bu rëy la mu ne ko baax na. waaye kii ñëw nag ne ko fexe naa nag ba diw ak diw ñaari mbokk lañ tàqale koo nañ danaan bërët ci sées boobu toogoon jóg taf ko ci dënnam ne ko ant yow laa doon wër tey defar nga ma lu ma neex. kon mbokk yi loola mat naa bàyyi xel bu baax a baax. li seytaane gën a sawar mooy ay mbokk yu tàqale ko. loola nag moom la suñu borom gën a bañ ndax lan yàlla moo ko sàmm moo ko digle ñu sàmm ko. kon jàpp naa dañ ko war a roy ca loola. niñ ko war a sàmmee nag bokk na ca la ca jiitu mooy nit ki boo ko dimbalee boo ko ëppalee nga di ko dimbali. te jiital ci alal boo amee alal amul na nga ko dimbali xaj na jamono bii moo fi not. boo amee te amul na nga ko dimbali ndax mbokk jullit yi dimbali nit ki ci sa alal baax na lool waaye nag boo ko defee ku dul sa mbokk benn yool ngay am. waaye boo dimbalee sa mbokk nag ci sa alal ñaari yool ngay am. da ngay am yoolu ku joxe sa alal ci yoonu yàlla waaye am yoolu ku jokk mbokk. te nag day guddal fan wax naa ko léegi am na ci kilifa yi koo xam ne ab taalibeem daa waroon a génn àdduna. Seydina kii malakal mawti ñëw xamal ko ne kat sa taalib diw bii lay siyaare de xam naa ne bu eggee këram damay jël bakkanam. sëriñ boobu daal di toogaat lu yàgg ñu gis na waaja ma ngay dund ba tey. mu laajaat malakal mawti ne ko ana moom kii da nga maa waxoon ne ma ak diggam romb tey mu ne ko waaw dañoo demoon ba koy jël si waaye dafa jugee bi mu jugee fii ci yow dafa jaar ci ay këri mbokkam siyaare leen jokk ak bokk suñu borom yokk ci aw fanweeri at moo tax mu toog fi di dund ba tey. kon loola misaal la ci ne day guddal aw fan. waaye nag niñ ko mën a dimbalee mooy di digle lu baax di tere lu bon. sa mbokk doonul ne boo ko joxut alal rek dimbaliwuloo ko waaye mën naa nekk ci loo xam ne lu koy lor la nga ñëw dimbali ko woo ko ba mu ñëw nga yedd ko daal di koy teg ci aw yoon bu gën a jub bu
bu dee lu baax lu mu war def la nga digal ko mu def ko bu dee ab safaan la bu mu nekk nga digal ko mu bàyyi ko loola bokk na ci li gën a gaaw ci ni ñuy jokkee ak bokk ndax lan xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom nee na ñoo gën ci xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar la moo tax ñu gën ci xeet yi dañuy digle aw yiw di tere ab safaan di tere ab safaan kon sa mbokk ni gën a mën a dimbalee mooy bu nekkee ci lu mu ta nekk bul ko seetaan naan sama yoon nekku ci moom kay woo ko ba mu ñëw nga def sa devoir li la war nga def ko nga digal ko bu nekkee baax na bu defut yow sa jaan wàcc na bu nekkee ci lu koy lor nga woo ko ba mu ñëw nga tere ko loolu la mbokk mënal mbokkum jullitam ci genn wàll waaye nag ngay def islaax zaata bay boo gisee ñaar ñoo xam ne dañoo dëngoo nga góorgóorlu dem nag dem cee dox ay tànk ci jàmm loola bokk na ci nit ñi defaree ak bokk jullit yi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na képp kuy dog ak bokk suñu borom nee na du la dugal ci àjjana laa yadxulul jannata xaati' mooy koo xam ne day dog ak bokk loola nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ak bokk nag bi ko suñu borom bëggee wàcc dafa jooy daan ne yàlla yaa ngi may wàccee ci ñu mën a dog ak bokk wax na dëgg doomu aadama yi dañoo mën a dog ak bokk suñu borom ne ko ndax du la doy bu ma la wàccee ci kaw suuf ku la jokk ma jokk ko ku la dog ma dog ko ak bokk nangoo wàcc ci kaw suuf moo tax bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy dog ak bokk saa boo ko defee ñaari suñu borom dina la ko wan fii ci àdduna ba nga gis ko loola mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñu xam ne mbokk gu nekk yàlla def na ci lépp def na ca alal def na ca am xel def na ca borom doole def na ca lépp kon saa bu mbokk gi manqué dara nañ xam ne daa am koo xam ne li ko yàlla jox génneewu ko bokkoo ki bokkam waaye bu kenn ku ne li nga man boo ñëwee teg ko ci taabal ji insha allahu taala mbokk gi dara du ci sikk luy yëkkati dana jóg luñ daaneel mu daanu fi ñuy jeexale nag mooy benn xakim boo xam ne dafa doon jàngal doomam adduna ne ko demal nga wëri loo gis nag boo ñëwee nag ma ko laaj doom ji daa génn ci bunt bi rek dajanteeg guy gu rëy gu daanu bi muy laaj baayam loolu la ko njëkk a laaj dana ko damaa gis guy gu rëy gii daal xam naa ne moom li ko daanee doy na waar lan moo ko daaneel baay bi ne ko ngelaw moo ko daanee mu ne ko kon de xanaa ngelaw moom moo ëpp doole ci àdduna baay bi ne ko déedéet ngelaw ëpp doole ci àdduna ponkal moo xam ne waxambaane la toll ci diggu dooleem daal di daar ñaari tànkam fu ko ngelaw fekk fa la koy bàyyi mu ne ko xanaa kon ponkal mu daar ñaari tànkam moom moo ëpp doole ci àdduna mu ne ko déedéet jigéen ju ndaw ju rafet toll fa mu war a toll moo gëpp doole fu mu ko fekk rek jàpp ci loxo bi yóbbu mu ne ko xanaa kon jigéen ju ndaw ju toll fa mu war a toll moo ëpp doole ci àdduna mu ne ko déedéet ab liir moo ëpp doole jigéen ju ndaw wala jigéen ju mën a doon sax saa bu laxasoo ci tànk yi rek noppi naa dox dana ko lijjanti bu noppi door a jàll mu ne ko xanaa kon ab liir moo ëpp doole ci àdduna mu ne ko déedéet ay nelaw moom fu mu fekkub liir tëral ko kon moo ko ëpp doole mu ne ko xanaa kon ay nelaw moo ëpp doole ci àdduna mu ne ko déedéet soxla yu tëw faju moo ëpp doole ay nelaw bari waa na ku tëddi nelaw xelam na dal rek waaye am na soxla yooyu moom boo ko amee jël nga say nelaw teg nee ba baa soxla yay faju mu ne ko soxla yu tëw faju xanaa moo ëpp doole ci àdduna mu ne ko déedéet bokk yu ànd moo ëpp doole soxla yu tëw faju mu ne ko xanaa kon bokk yu ànd ñoo ëpp doole ci àdduna mu ne ko waaw bokk yu ànd ñoo ëpp doole ci àdduna lu yëkkati mu daanu lu leen yëkkati it fa la leen di bàyyi kon loolu mbokk yi ab soññee la si na képp koo xamante si nii am nga jafe-jafe rek ak bu mën a doon gestul say bokk ndax saa boo mënatut li ñuy wax mooy diw ana ay bokkam saa boo mënatul rek li ñuy wax mooy diw ana ay bokkam kon loola mbokk jullit yi mat naa bàyyi xel bu baax te ñu xam ne dénkaane yi suñu borom la subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci bu baax a baax mag ñi it daan ci soññee waaye nag jamono xat ba tax na bàyyiwuñ ko xel waaye lu am solo la te ñu xam ne ngërëmul yàlla adduna ak alaxira mi ngi ci yàlla na suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل اعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين امين